alterné fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de mai 2025 ñu jaajëfal professeur Dieye ci traduction yi sëñ Mbacke Jaxate ci texte yi ñoo ngi lay jaajëfal mbirum sang Cheikh Moussa Diagne tey ginnaaw bi mu jàkkaarloo ak procureur bi la mu mujjee placé nañ ko sous mandat de dépôt maanaam daal nam jàpp ne sang Cheikh Moussa Diagne yóbbu nañ ko kaso yéen ko doon toppee nag waxoon naa leen ko tey ji ci ngoon waaye nag moom ci fàttali wax na ne daal lépp lu mu waxoon lépp lu ñuy dégg ci audio yi ci vidéo yi ci interview moom moo ko wax waaw moom daal delluwut ginnaaw benn yoon ci kàddu yooyu mu doon yëkkati lam ca toftal nag mooy nee na moom waxut ak benn doomu aadama boo xam ne bëgg na kenn lu ko naqari wala mu offensé kenn wala lu gaañ kenn waaye bu dee waxi boppam yi nga xam ne ay discours la yu mu doon tenir ci nam ko doon waxee ci yooyu jamono ci alxuraan jeeg yàlla ak yu demee na ko sëriñam nee na lépp maa ko wax kon gars yi placé na ko sous mandat de dépôt kaso la jëm danañ topp xibaar yi jaa ngeen jëf